jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñu commencé wook championnat bu Angleterre Liverpool ak Bournemouth lay doon bu 12h jotee Wolverhampton Brighton bu 15h jotee Crystal Palace ak Watford Southampton Newcastle lay doon Arsenal West Ham Huddersfield ak ki nga xam te mooy Norwich lay doon Burnley war a jàkkaarloog Tottenham bu 17h jotee Eibar La Liga Santander Eibar war a jàkkaarloog Mallorca Atlético Madrid war a jàkkaarloog FC Séville FC Barcelone war a jàkkaarloog ki nga xam te mooy Real Sociedad Getafe war a jàkkaarloog Celta Vigo bu nee Bundesliga ba Wolfsburg na war a jàkkaarloog Leipzig ki nga xam te mooy Schalke 04 war a jàkkaarloog Hoffenheim bu nee ba ca ngoon bi tamit ki nga xam si mooy Bayer Leverkusen war a jàkkaarloog Francfort ki nga xam si mooy Manchester war a jàkkaarloog Dortmund bu demee Ligue 1 ba nag Paris ñoom seen match dañ ko reporté waaye Stade de Reims si war a jàkkaarloog ki nga xam si mooy Bastia Nice war a jàkkaarloog Monaco Metz war a jàkkaarloog ki nga xam si mooy Nîmes ki nga xam si mooy Dijon war a jàkkaarloog Toulouse ancien war a jàkkaarloog ki nga xam si mooy Nantes kon mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen bi